Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yasin Assalamualaikum warahmatullahi. Ñu gaawantu imam day bëgg jël BRT bi bala muy gëna guddi bala muy gëna guddi dal. Ana mu sax 1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 12 13 14 15 16 waa Daara Fajtal 547 voilà c'est de ça qu'il s'agit. Voilà. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waaw léegi da ngay fexe nga bind aaya bi ngay bind aaya bi ulaika an'amallahu alayhim min zurriyati adama wa mimman khalaqna nabiyina ma nuhin wa min zurriyati ibrahima wa israil wa mimman hadayna wa ajtabayna iza tutla alayhim ayati rahmani kharu sujadan wa baqiyan. Moom ngay bind 33 fois boko bindé 33 fois nga bind suratu qul ya ayyuhal kafiruna ñetti yoon, surat ikhlas ñetti yoon, surat kawsara ñetti yoon, al khariya ñetti yoon. Da ngay wirdi li ya wahabu samadu khayyum. Moom ngay bind, moom ngay wirde 3333 ngay sangu di wirde lii juróom-ñaari fan bu pare chaque jour del wirde yaa wahabu samadu khayyum 3333. boo nekkoon yéeféer boo nekkoon tubaab boo xam ne gëmul yàlla day commencé am ci yow yërmande, day jël alalam di la ko jox wallahi al azim. te lii képp ku koy wirde sax saa nga bind lii sax di ko sangoo ngay wirde yaa wahabu samadu khayyum doo ñàkk xaalis doo ñàkk yére, doo ñàkk xaalis doo ñàkk wére. adat ko 14 plus 104 plus 156 adat ko. booy dem ci rendez-vous yaay uti visa da ngay dem ngoro ji bëggoo ñu dàq la da ngay dem wuti loo xamante ci jëmmu doomu adam nga koy wuti. Faatiha ngay jàng 19 fois wa uxraa tuhibbuunahaa 12 fois wa uxraa tuhibbuunahaa nasrun minallaahi wa fathun qariibun wa bashiril mu'miniin 19 fois taw'an wa karhan wa ilayhi turja'uun 19 fois wa maa zalamnaahum walaakin kaanu anfusahum yazlimuun moom tamit nga jàng ko 19 fois. boo demee waa ji loo ko wax mu jox la ko, boo demee ngoro ji kenn du la dàq, looy wuti ci nit dana la ko jox. déglul wax ji rek, ndam rek ngay am, neex naqari fii da ngay am ndam. Faatiha nasrun minallaahi wa uxraa tuhibbuunahaa nasrun minallaahi wa fathun qariibun wa bashiril mu'miniin taw'an wa karhan neex naqari. dina la jox li nga koy laaj. suba sax balaa ngay génn sa kër na nga ko jàng balaa ngay xëy suba sax di génn sa kër na nga ko jàng bu ne 19 fois nga génn sa journée kenn du la gàntu kenn du la gàntu. lii nii essayé ko rek nga xool bindal lii taw an wa karhan fexeel rek nga bind li ngay wirdi lii booy génn sa kër. lii fexeel nga bind ko boole ko xaatim bi di ko sangoo
di wirdi li yaa waxaabu samadu xayum yaa waxaabu samadu xayum adat ko nga xool 14 104 156 defe naa 274 la lay jox 274 la lay jox teel li moom rek nga koy wér da nga xool doo manqué xaalis doo ñàkk yére léegi nag boo ko booleeg lii ak a baax ci yéefar yi ak a baax ci yéefar yi xam nga luy xaatim bi lu mu jàpp xaatim bi lan moo ci nekk nii walan tarda ankal yahudi wala nasara moo ne fii mooy xaatim bi tubaab yi dañ lay gëm nasaraan yi lay gëm yahudi naar yi dañ lay gëm yàlla na ci yàlla def barke imaam day jël BRT bi balaa muy daw jaajëf tawfeex yaa imaam waaw tafadal lii mooma balaa ngay génn sa kër suba si fexeel nga jàng ko balaa ngay génn sa kër suba si fexeel nga jàng ko booy dem rendez-vous visa la ni ñu koy waxee am na ñu koy waxee si français mooy oral la wala entretien yooyu noonu xel ngay jàngale waaw xel nga jàngale yi mais moom li ci gën a gaaw ñetti ixlaas ngay jàng nga raay sa cuukeel loo wax waa ji mu ne yàllaay wax barki sëñ Tuubaa Mbàkke ñetti ixlaas rek ngay jàng raay sa cuukeel loo wax mu ne yàllaay wax lu mën a nit ñi wax mu ne la li Ndour wax laa gëm waaw ba jàkkaarloog enquêteurs yi nga def ko nga xool waaw waaw maa la ko wax entretien waaye yow kay yow rek lañ moo tax sax ñu ne la kaay balaa avion bi di rëcc ma ne damay jëli avion bi feuille bi Ndour moo ko yoroon de feuille bi Ndour man pare naa te Assane non kaay sama avion day taxaw sa BRT bi day taxaw kaay rek waaw kii feuille bi jox naa la ko Ndour si jox naa la feuille bi léegi Ndour bu ma jaxasee gaay jox naa la léegi kii am seen am jox nit